te loolu il faut ñu bàyyi ko bàyyi politique gu diabolisé fan yii gis ngeen koo xam ne dana diw Mbàkke wax sëñ Cheikh Thioro sax laay wax bu Pastef àgg ca way juróom maanaam di ko wax lu naqari te doo gis kenn ci ñoom seen parti boobu mu di ko ñawul te sëñ Cheikh Thioro kilifa diine la comme niñ naan dañuy saaga kilifa diine yi ñoom semaine passée ñoo doon wër naan bu kenn saaga kilifa diine sëñ Cheikh Thioro kilifa diine la ca Touba bu mag di sëtub sëñ Touba way juróom ak kii ay doomi baay lañ kii rakke baayu Cheikh Thioro la politique gu dugg ci yi ñu nekk bu jekkee-jekkee seetaan ci télé bi mën naa am sax Macky Sall la faral xëy na gis nit toog ci mbubbum politique romb fi Cheikh Thioro mi nga seetal politique dem ba ca baayam di ko tudd wala boog ña Cheikh Thioro bokkal baay nga di leen tudd nga boo saagaa seen waajur wala nga wax dara seen waajur tooñ nga leen loolu mooy violence yii ñuy wooyee violence yëpp du ko mooy mbir yi nga fekk koo xam ne kilifa diine la yor daaraam ca Touba di jàngale wala mu nekk ci ay activité doomam moo choisir Ousmane Sonko di ànd ak moom yow nga choisir Macky Sall di ànd ak moom yéen ñaar politique leen mais bul ko fa romb naan ko sa wéy jur nangam ak nangam nga xam ne loolu dafay nekk beneen problème boo xam ne dafay indi jafe-jafe nga gis ku mel ne sëñ Assane Mbacke di doomi sëriñ Ateex Mbacke mu sëñ Fallou sëñ Ateex kenn mus yéen ñi bu ma ci laajoon photo mosoo koo gis mbirum àdduna duggul ci politique duggul ci yooyu sëñ Assane moo choisir politique booy politique ak moom nga xas ko moom te pourtant sëñ Assane am na rak wala boog seex la muy Ousseynou Mbacke man sëñ Assane ñii ci politique sax miinuma ko bu baax man sëñ Ousseynou rakkam seexam laa gën a miin sëñ Ousseynou Mbacke ak sëñ Assane Mbacke ñoom ay seex lañ sëñ Ousseynou sax est-ce que du APR léegi boo ñëwee ne Assane Mbacke yow sa bàyyi juru la waxoo ko moom doo nga di ki ñu ko jurandool nag tamit seexam xanaa nit moom ab seex koo seexandool moom yéenay bokk ndey yéenay bokk bàyyi léegi saaga nga sëñ Assane mais yaa ngi tooñ ki nga xam ne politique ul te yooyu yëpp rek ay violence la yoo xam ne ñëpp a ngi koy gis yàlla woo tere nag ngañ tey ba turee mu wax daawa baatu daawa la ñuy jël nag tawwi ko télé boo toog ñu dalal ministre sax bu toog ñu naan ko waa léegi benn booy buy naan ataaya ca Grand Yoff nu mu tuddati sax moom dégg naa daal mu naan daxawa est-ce que loolu Ousmane Sonko loolu lay woote waaw nga xam ne maanaam doone yow Bassirou Diomaye Faye ko wax nga xam ne mooy nekk numéro 2 wala numéro 3 parti bi doone Birame Souleye ko wax doone Ousmane Sonko ko wax doone El Malick Ndiaye mi yor communication bi ko wax kan la nga naan yàlla xam na ne bi ma ko njëkkee seetaan ci télé Bougane laa ko seetaan yi ka ko doon wax daf ne waaw booy boobu bokk Pastef maanaam waañee ko kan mu ne fi moom daal kii la daal booy la daal mi ngi nekk fii la doon naanee ataaya xam naa fële fu mu ko waxee mu ne ko ci ay xaritam daal fële na ko waaw kooku sax ci avocat Sonko yi la bokk da ngeen dem ba doo avocat Sonko nga xam ne maanaam xamuñ sax ki ko wax ak lu mu wax ak fu mu ko waxee comme xaw naa nuru lu mën a yàq rek ci Sonko la jëm rek na yegg loolu mooy diabolisation pure et dure loolu nag Wolof Njaay daf koo firi bu yàgg daf ne làmmiñ du lekk morom jette ñor lépp bu leen kenn dàq wax léegi télé ci poos moo am télé ci poos lépp luy leeral xeex bu njëkk bi mooy wax ju leer dégg nga waxulu xawlan maarufan maanaam wax leen wax ju set ju leer ju nit ñi mën a dégg ngeen koy wax ci bopp koñ yi di ko wax ci wër ndombay nit ñi di xam parce que diabolisation bi dafa bari